man mi sax dafa am fu ma war a dem mais man woon xaaral ma jaar fii nuyu leen nemmeeku leen di leen wax li ñu def rafet na ndax c'est un signe de solidarité en ce mois béni de Ramadan. Vraiment ñun xam ngeen ni tàmbali woon nañ ko ci biir weekend passé joxe suñu suukaru koor mu nekk teraanga boo xam nañ ko jagleel waa Médina donc lii boo amee jaadu na aussi ma ñëw taxaw nuyu leen comme samay rakk lañu samay jarbaat samay xarit ñoo fi nekk. waaw diggante boo xam ni li ko lal mooy cofeel ak dëkkandoo parce que xam ngeen ni ñun Médina lañ juddoo fi lañ yaroo si tefes gi fii ñu lañ fi daan nekk dañ daan nekk di lakk jën di def ay pépé ak yooyu xam nga rek bi ñu gën a nekk xale tout temps donc ñoom samay xarit lañu. Vraiment ñu nekk ay jàmbaar parce que nee naa leen sànq liggéeyu géej dafa metti liggéeyu mool dafa metti surtout période bi ñu toll nii donc dañ leen di jëfal ci côté boobu li ci des aussi mooy dafa am ñu bëri ñoo xam ne sama njaboot lañu dañu ànd ak man ci liggéey bi donc rafet na bu ñuy organiser lu mel ni ma ñëw taxaw nuyu leen donc moo taxoon ma ñëw fi tey.